Voici comment contrôler vos paramètres de confidentialité et configurer WhatsApp à votre façon. Alors, restez avec moi jusqu'à la fin pour découvrir cette option. Salam sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Alors tey ñëwaat yéen ci beneen sujet muy comment contrôler vos paramètres de confidentialité et configurer WhatsApp à votre façon. Balaa ñu tàmbali fekkee ko benn ñu ngi lay invité pour nga abonné wu raay na activé cloche de notification pour vidéo bi ñu dugal nga bokk ñu koy njëkk a jot. Pour def loolu nag lu yomb la da ngay ñëw si 3 points yi muy signifier plus d'options nga cliqué ko nga ñëw si suuf muy paramètre nga cliqué ko ñu dem paramètre ensuite ñu recherché fu ñu def confidentialité tey étape bi lañ soxla lu ñuy def mooy dañuy glisser ñu dem ba si kaw fu ñu def vérification de la confidentialité ensuite ñu cliqué ko voilà mu ne votre confidentialité est important. Contrôlez vos paramètres de confidentialité et configurez WhatsApp à votre façon mooy ñu régler suñu WhatsApp comme ñun niñ ko bëggee pour yow booy tijji WhatsApp day dikk ak ay paramètres boobu paramètre par défaut mais pour yow nag yaay dikk fii nga xool lu la si neexul nga ceeñ ko léegi ñu def mooy ñu choisir qui peut vous contacter nga choisir kan moo la bëgg a contacter sànq fii bu njëkk mooy groupe ñu dem ci groupe muy qui peut m'ajouter à des groupes maanaam ñenn numéro ñoo mën a ajouté ñoo mën a dugal ci groupe benn ma def tout le monde mooy képp koo xamante ni yor nga sama nombre moo xam Facebook nga ko jëlee Instagram ak foo ko mënti jëlee bu la neexee nga dikk dugal ko ci benn groupe bu la neexee itam nga def mes contacts mais koo xamante ni enregistré na sama nombre ci téléphone am man tamit enregistré naa nombre ci sama téléphone bu ma neexee ma def ñooñu kese ñooy mën a dugal ci groupe bu ma neexee itam ma def mes contacts sëf mooy ñoo xamante ni enregistré naa seen nombre te enregistré nañ sama nombre man tamit waaye du nekk ñëm nag dama si tànn ñoo xamante ni duñ si bokk ñoo xamante ni ñoom duñu mën a dugal si groupe fii mu ñëw deuxième option bi mooy mode de silencieux numéro inconnu bii dañ koy activé boo xoolee sum nga def éviter de recevoir des appels de numéro inconnu léegi nag ñu jëm si troisième option bi muy contact bloqué maanaam sa numéro yu nga bloqué mu ne appuyé sur les gens plus pour sélectionner un contact à bloquer mooy bu si kaw ne foofu ngay sélectionné ensuite mu yóbbule sa nombre yi nga tànn ban nombre nga bëgg a bloqué ensuite par exemple ma tànn benn numéro ensuite da lay isil étape bii nii boo cliqué benn nombre léegi WhatsApp da lay laaj lan moo la motivé pour nga bëgg a bloqué pour nga bëgg ko bloqué saa moom dafay isil ay réponse par dafay mën nga ñëw suuf nga def autour nga def lan moo la motivé si suuf fekkee moom bi mu la choisiral nekkul si benn léegi la ñuy def ñu génn ensuite ñu ñëw si deuxième option mooy contrôle vos informations professionnelles léegi li ñuy def mooy ñu cliqué ko voilà mii nii contrôle vos informations professionnelles sélectionnez les personnes qui peuvent accéder à vos informations professionnelles telles que votre présence en ligne ou votre activité maanaam say information professionnelle nga tànn ngeen ñoo koy gis ak ngeen ñoo dul ko gis maanaam boo nekkee en ligne wala yeneen activité daal yi ngay def WhatsApp ngay choisir ngeen ñoo koy gis ak ngeen ñoo dul ko gis pour régler loolu da ngay ñëw si étape bii nii léegi bi si njëkk mooy photo de profil qui peut voir ma photo de profil ñi xam ne ñan laa bëgg ñu gis sama photo de profil mën nga def tout le monde mooy képp ku yor sa nombre rek mën na gis sa photo de profil wala nga def mes contact mooy comme bële rek ñi nga xamante ni enregistré nañ sa nombre nga enregistré seen nombre ñun ñoo koy gis wala nga def mes contact sauf comme fële rek wala nga def personne mooy kenn du ko gis fii muy ñëwaat si deuxième option muy personne en ligne képp ku wax ma dernière personne en ligne kenn ku bëgg a gis man kañ la gëj a nekk en ligne mën na def tout le monde maanaam fépp yor sama nombre da nga xamante kañ laa gëj nekk en ligne wala ma def mes contact wala ma def mes contact sax mooy samay contact mais nii bokkuñ ci wala ma def personne kenn du xam man kañ laa gëj dugg en ligne boo ñëwee suuf te mu ngi ko def qui peut voir quand je suis en ligne su ma nekkee en ligne ñan ñoo mën a gis ne maa ngi en ligne fii moom ñaari option la am benn muy tout le monde wala mu ne identique à dernière personne en ligne maanaam man 23h laa gëjoon nekk en ligne mais la génnoon na en ligne mais 0h dugg na en ligne kenn dugg na sama contact ba xam ndax maa ngi en ligne WhatsApp daf koy wan ne ko man 0h laa gëj nekk en ligne fekk time bii nii muy gis loolu fekk na man maa ngi en ligne donc ñaari option yi moo am fii nii léegi li ñuy def
mooy voilà ngi def éduquer à dernière personne en ligne. Ensuite ñu génn dem ci troisième option bi. mais bul fàtte nag paramètres yi pour nga régler ko il faut nga taal sa connexion. léegi ñu def ni ñëw ci troisième option bi mooy confirmation de lecteur. léegi ñu activer ko. léegi li ñuy def mooy ñu génn ñu dem ci troisième option bi muy renforcer la confidentialité de vos discussions. ñaari option la bi ci njëkk mooy message éphémère maanaam sa message nga jàppal leen délai mën a 24 heures 90 jours 7 jours ngay xool boo ko defee 24 heures message bi nga seen bu amee 24 heures dafay dem mais pour ñu suñu cas dañuy def non because ñun suñu message souvent dañuy dugg di ko liiraat. léegi dañuy def ñu génn ñu dem ci deuxième option bi muy sauvegarder chiffre de bouton. mooy nga sauvegarder say discussion au cas où sa whatsapp bu expiré woon wala nga delete ko genre nga tijjal beneen whatsapp dina la mën jàppale pour nga mën a amaat say message yëpp. léegi ñun suñu whatsapp ñun activé nañ suñu sauvegarder mais dañuy ñëw yéen ci beneen vidéo pour wan leen nax ngay sauvegarder say whatsapp say discussion. mais pour ñun suñu cas boo duggee nga gis mu wax ñu désactiver sauvegarder bi ndax ñun ñu nga activé nañ suñu sauvegarder ba pare. léegi bu stop mooy renforcer la sécurité de votre compte. maanaam sa compte nga def ko nga sécurité ko. protéger votre compte en renforcer la sécurité mooy vérification en 2 étapes. looy def mooy da ngay ñëw fii nga def activer vérification en 2 étapes mu lay la benn code nga def code bi deux étapes la da ngay def code secret benn code yaay xool n'importe quel code bi 6 chiffres lay nekk. boo defee code mu am la deuxième étape bi nga confirmer code bi c'est ça mu jàll. kon gars yi tey lii leen isi loolu. bu fekkee vidéo bi neex na la mun nga aimer nga wax sa xalaat ci commentaire yi et partager si tout va me donner de force. yaa ngeen jëf.